le 17 le 17 moom dañuy dem pare nañ pour dem le 17 gouverneur moom mun naa la wax dara li mu waroon ñi ñu waroon jëlee ay engrais jox ko béykat yi war ko jëndee ay craie jox ko enseignants yi ñu jàngale war a fourniture yi jox ko élèves yi ñu jàng si yëpp jëlee lañ ko ay lacrymogène moom su nekk nii moom ñoom defuñu lu dul jënd ay seen bombe lacrymogène yu bare moo ñu fay fekk dañ jàpp ñu dóor ñu ko ñu jooy dawati fa ba ay daw mais boo fekk nag moom le président moom nekkul président benn boo ko yaakaar de président sénégalais yëpp la jàpp ay njabootam la jàpp foofu di dóor ay bombe lacrymogène dem jënd si nag ay milliards yu mën a dugal si mbay bi war koo dugal si éducation bi war koo dugal ci santé bi mu dem jënd ko ay bombe lacrymogène di ñu ko dóor ndox mu tàng moom yàgg nañu ko sotti moom sotti dañ ko moom Macky Sall moom fii ñu jaar nii yëpp moom jaar na fa moom actuellement warul woon fexe sax ñu jaar fa parce que ñun ak ñoom ñoo nekkandoo woon fii di xeex ci mbedd bi na xam ne nag na mu doon bañee noonu la ñuy bañee de incha allah rabi non marche bi moom dañ koy def marche bi moom incha allah rabi moom dañ koy def ndax leaders yi toog nañ conférence des leaders toog nañ ne dañ koy def te conférence des leaders bu ñu wootee ñun dañuy dem bu wootee même bu ñu doon dox ñu woote Rufisque ñu téye oto yi dañ dox ba Rufisque dem defi ko demuñu nag pour wax ne président bi lu mu wax dañ koy teggi demuñu pour xeex ak ay homme de loi mais dañoo dem pour laaj li ñu yoon may nañu suñ amee lu ñu naqari ñu ñaxtu sans ñu def ay kaas dinañ dem ñaxtu sans def ay kaas def nañ ko tout récemment ñaxtu nañ ñibbisiwaat sans problème pour ñu defaat ko nag su amee problème c'est parce que ñoom ñoo sans seen schéma bi ñu defoon mais dañoo ñëwoon taxaw à l'écart di ñu seetaan ñuy def ñu def ba pare ñibbi bi pas bu ñu indee schéma nag dóor ay bombe lacrymogène après nag foofu moom foo ko dóor ñu tas te ay xale yu góor moom bu ñu xasee tas nañu rek. Lat Diop moom na nga xam ne moom 2024 day dem nekk opposant mbaam bàyyi politique kon bokk na lépp lu muy wax na xam ne VAR mi ngi fi comme VAR ni mu dagwee tey jii le président Macky Sall VAR dam na ko parce que nekkoon na fii di xeex li VAR dam na ko VAR ni mu dabee ku mel ni Mimi Touré ndax waxoon na ne président Macky Sall du mos a laaj troisième mandat ainsi de suite ñu bëri VAR dam na leen moom it nga xam ne VAR dina ko mos a dab 2024 dina transhumé wala bu transhumé wul dina ñëw nekk opposant te bu keroogee bu ñu ko tegee loo xam ne du yoon dafa am droit def lii ñuy def ñun kon boog lépp lu muy wax na ko xam. incha allah rabi le 17 moom dañuy dem bon jeunes yi moom ñu ngi leen di xamal ne leen Sénégal gii Sénégalu ñëpp la kaas boo fi toj Sénégal yëpp nga ko tojal oto boo fi yàq Sénégal yëpp nga ko yàqal li ñu yoon may nañ ko def mooy dem ñaxtu lañ war a wax ñu wax ko poliment demuñu pour yàq demuñu pour kas demuñu pour saaga jeunesse bi moom nii ñu defaree bii passé wax dëgg yàlla kilifa yeeg ñëpp kontaan nañ ci man mii kontaan naa ci nañ defaat noonu bu kenn añ sa kër nañ dem toog def li ñuy def du kaa suñu oto ñibbisi. Baara Dolli sama sëriñ maa ngi koy ziar bu baax di ko jox wàcc waayam Baara moom wax dëgg yàlla téye bi ñu ko téye man moom leen doog laa ci mën a wax lu sori mooy bu doon ne am na ñu téye avant Baara sax ma mën a wax ne yoon la ñu téye Baara mais am na koo xam ne dafa saaga askan bi yëpp askanu Sénégal yëpp la saaga mais ku jigéen ki fi nekkoon non duma jaas turam mais bu ma ko waxee ñëpp a xam ne jigéen bi fi nekkoon saaga askanu Sénégal yëpp ñu jël ko defal ko promotion defal ko li mu bëgg neexal ko barke Dembo Ndiaye le président Macky mi nii dem may promotion kenn ko doon saaga mais loolu du yoon du dëgg du yoon koo xam ne da ngaa saaga président da ngaa saaga Sénégalais yëpp mu saaga président dem defal ko promotion retourné dikk na di jàpp sëñ Bara Dolly Mbacké mais kee la mu wax moo gën a garaaw kee la mu wax moo gën a grave kee la mu wax bépp sénégalais loo contre Macky soo ko dégloo du la neex parce que tey jii nii bu Mauritanie saaga woon Macky Sall bu ñuy guerre ñu guerre pour loolu man damay guerre parce que dañoo saaga sama président
kon boog kooku saa ko Macky dem di ko neexale noonu loolu moom le président da see juum. président Macky Sall li mu yore Sénégal ci bakkanam la ko yor ak ki dooleem ci bakkanam la ko yor ak ki dooleem am na yu mu fi tabax yu baax yoo xam ne maa ngi koy félicité mais su ma laajoon du ko def mooy jeunesse bi ñu ngi fi liggéeyuñu tey jii stade bii ñu wax ne dañ koo defar stade bi ñëpp ko bëgg ñëpp bëgg nañ stade mais stade bi ñaataa koy mën a entretenir par at ñu ngi wax ay 800 millions mais loolu benn at ñaari at ñetti at mais loolu ku ko def ci àll bi xale yi dem bayyi ñun amuñu ay montagne suuf si tàlli lañ am fii nit war naa mën a jàng ba am bac dem bayyi nit mun naa jàng ba am licence dem bayyi taal sa oto dem bayyi ñëwaat ñun li ñuy jënd si li nga xam ne moom la ñuy lekk muy ay ceeb ay blé et autres lan lañ mën a tax mu ñu ay borom xam-xam ñu wut ay borom xam-xam lu ñu koy bayee fii ci Sénégal am nañ ndox am nañ suuf si tàll yi am nañ xaalis boo xam ne ay milliards yoo xam ne ñu ngi koy yàq nañ ko dugal ci mbay mi xale yi dem di bay bay gis nit di bay ba pare di dugg si ay otoom di tabax ay étage xale yëpp dem bay mais jël ko dugal ko ci chaque fois rek tubaab bi bu ñuy jox dañuy jox loo xam ne suñ ñu ko joxee ba pare pour ñu entretenir ko rek dañ koy defaat ay milliards wala ay millions duñ mës a avancer dañuy mës a laaj te laaj bi ñuy laaj ñuy jox yëpp c'est parce que dañoo am luñ mën a fayee mënoo am boo amee pétrole da ngay fay boo amee gaz am nga li ngay fayee am nga zircon am nga li ngay fayee et autres moo tax lu ñu laaj ñu jox ñu ko mais tubaab bëggul kenn tubaab yi bëgguñ ñu suñu alal lañ bëgg suñuy président muy président africain yëpp nañ bëgg Afrique bëgg seen dëkk mais fii ak ñoo ngi topp tubaab bi di ñu raay di ñu neexal ñu topp ci di leen neex suñuy doom di yàgg chemin. non bu ñu bokkul élection du am amul sax nangam. non xam nga Sénégal yi dafa am lu arme bi wax on nous tue mais on ne nous déshonore pas. ñun bu ñu jëlee actuellement jaay ñu doole bu méttee métti ñoom ñu jàll ñun jàll ñu loolu neexul ba neexul mais dañ ñoo fekk ci biir Sénégal ñu nekk ay sénégalais nekk ñu malien nekk ñu dara ñu jaay ñu doole ci biir Sénégal ñoom li ñu war a def encore ñoom dañoo waxoon ne dañoo bañ liste yi bëri liste yi 15 dong la lu fi jar sax ay parrainage man gisuma ko ci 15 liste du si jar parrainage bi xam nga nan la ko président jëlee pour wàññi rek les costauds ponkal yi duñ bokk 2019 il a tout fait ba benn ponkal bokkul 2019 wàññi na Karim Wade 2019 wàññi na Khalifa Sall 2019 wàññi na El Hadj Malick Gakou parce que dem na ba dernier moment mu xam ne El Hadj Malick Gakou dafa am ancrage ci biir Sénégal foo dem ci Sénégal fekk fa grand parti foo dem ci Sénégal moom mooy rare parti yi nga xam ne foo dem ci Sénégal fekk fa waa grand parti fekk fa ay responsable grand parti boo demee Côte d'Ivoire fekk ko fa dem France dem États-Unis man mii am na ñoo xam ne tout récemment am na ñuy jóge Côte d'Ivoire ñëw fii ci waa grand parti ñëw nañ sama kër yendu si fa damay waxtaan toujours ak waa grand parti yi nekk États-Unis grand parti yi nekk États-Unis dañuy am nañ fa sax émission bu ñu fay def ci benn rajo léegi la sax ñu invité ma ci émission bi ma nekk fii Dakar di participer ci émission bi léegi ñoom bu ñu xamee ne Malick Gakou 2019 amoon na boobu doole mu ne ko ni ma def Karim Wade foogoon na kenn du jóg Khalifa Sall jóg ma def ko léegi Malick moo egsi ba fii dama ko koy def mais ñëpp xam nañ ne ni mu daanee Malick Gakou ci 2019 bi teg ko fenn te la daane woon Malick Gakou nag jaan boobu moo ko mat te bii du ko lugg de. te yéen moom bu leen ko defee du ngeen ko nangu. non actuellement nii Yewwi Askan Wi moom jugul actuellement pour nag wax dëgg yàlla ñu nangu ñu koy jël di ko dugal si ay tiroir fi mu nekk nii Yewwi Askan Wi day bokk ci élection yi.